waa Sénégal maa ngi leen di nuyu rawatina waa Mbacke Bawol di leen jaajëfal bu baax di dikk tuuti nag si li nga xam ne nii xewoon na fi wala boog waroon na fee amu fi muy concert bi nga xam ne nii Wally Ballago Seck waroon na koo tëgg fii à Mbacke te annulé ko coow li bari si trop nag coow li bari si trop sax fi ñu toll ni Mbacke daanaka foo jaar fu mu mënti doon. loolu la ñuy coow concert bi ñu annulé concert bi ñu annulé man nag duma blâmer promotrice bi muy Sofia PDG Show Events dama koy féliciter di ko jaajëfal di ko wax jàmbaar la ndax durant 1 mois man ak moom ñi ngi ànd doon liggéey ci programme bi man la Kassé Mabo Walfadjri bu Mbàkke di animateur sa rajo ba nekk fii si Mbàkke Bawol nag dëkk fi li tax may jaajëfal ki nga xam ni moom moo di Sofia parce que bis bi daf koo jaraloon lu ne Sofia man ma fekkee mu daj si lu ne génne xaalisam def si lépp ngir feetu Mbàkke ndax boo xoolee Wally Ballago Seck musta ñëw Mbàkke tëgg fi concert lim fi musa tëgg mooy playback te en 2018 la woon benn final départemental boo xam ne kii doon tey maire bu Mbàkke muy Gallo Ba moo ko fi indi woon mu defoon li nga xam ni moom moo di playback boobu te playback boobu sax àggut ki may blâmer nag mooy moom Wally Ballago Seck artiste bi dama koy blâmer au fond ndax parce que ni ma koy blâmer au fond 2 fois ngi ni mu ñu koy def waa Mbàkke man damay xool sax bu may xool ba si yàgg dama naan Wally est-ce que nawloo na waa Mbàkke man de ma part personnelle en tant que tey Kassé Mabo dama naan Wally est-ce que nawloo na waa Mbàkke li tax ma ni la Wally est-ce que nawloo na waa Mbàkke en 2018 bi ko fi Gallo Ba indee miir naa bi la doon fi playback te miir naa bi àggut da ko fee bàyyi wàcc dem am na feneen fu mu doon tëggee ci concert xam nga xaw ma Matam xaw ma et tout xaw ma ban dëkk yooyu mais su ko def Fuuta bi la en 2024 mu ñëwaat fi defaat ñu la même chose Wally artiste nga Mbàkke Bawol gi dafa am ñu la fi bëggee am ñu la fi bëgg am ñoo xam ne dañoo bàyyi seen lépp ngir yow nit bu lay safoo danga koy faale man dama la koy wax man Kassé Mabo maa la koy wax nit bu lay safoo danga koy faale dégg naa nga jàppaat sa beneen date naan le 2 ñu ngi dem Diourbel ñun dëkkuñu Diourbel ñun Mbàkke la ñu dëkk ni nga mënee jàppe concert foofu si Diourbel tëgg nga fa 2 fois bii boo ko fa tëggaatee tey mooy 3e fois yaa ngi dégg tey na nga mën a demee tëgg Diourbel noonu nga mën a demee tëgg comment dirais noonu nga mën a ñëwee tëgg Mbàkke may wax ngeen naan ay Baay Faal yi gis nga xam nga lu mu bëgg ngeen génnee Baay Faal yi si ay waxi Wally Seck Baay Faal yi taluñu concert taluñu musique taluñu leneen ñoom li ñu tal mooy warmaay dëkk bi li ñu wax sañ nañu koo wax kuy génn dëkk bi di dem na nga warmaal dëkk bi ba génn boo demee Mbàkke yaa xam loolu la neex dem fa loolu la neex def fa mais boo demaatee bay dugg si dëkk bi na nga warmaalaat dëkk bi sol li dëkk bi bëgg léegi ñuy diaboliser naan ay Baay Faal yi ñoo ni ku génn si dëkk bi dem si concert ba doo duggaat Touba xanaa kon Ousmane Sonko bi mu ñëwee fii kon def fi politique am waa Touba ñëw fekk ci ko fi xanaa kon duñu wàññee ko ñoom duggaat biir Touba wala politique moom ba ayewuñ ko Touba politique dañ ko aye Touba Ousmane Sonko bi mu fi dikkee nit ñi dañoo dem stade bii Wally Seck doon tëggee dem fekk di Ousmane Sonko ba politique ba jeexee ñoom ñëpp dañu jëlaat seen oto duggaat biir Touba te politique aaye nañ ko Touba ni ñu aayee musique Touba noonu lañ aayee politique Touba Wally Seck yow dama la koy wax toujours munoo ñëw Sofia dajale ay xaalis si jàmbur Sofia ay xaalis si jàmbur la dajale man mii di wax ni di ak yow nii vendeur laa woon dama doon jaay ay ticket tey si la 25 bi amul lu ma déggut ay xaalisu jàmbur laa jël dajale ko versé ko Sofia jël xaalis boobu yépp yóbbu lépp ngir neexal Mbàkke yow yaa dëkk yow annulé ko si ay waxu koo xam ne xamul dara Touba loolu boppam moo ko fi dugal nga naan ay Abdoulaye Mbaye Peex moo ko woo moo ma woo naan ma ay Touba ngay toj ni gone yaa ngay xeex fan lañ doon xeexee
Touba fan la toje Wally Seck ñëwutoon Touba Mbàkke la doon ñëw Mbàkke ak Touba bokkunu Touba yëfi boppam la Mbàkke lépp lu waay di def fi nga koy ñëw di def seesi muy musique muy tux muy leneen lu mu si mënti doon fii nga koy ñëw Touba amul loolu Wally Seck Touba ñëwut Touba Mbàkke la doon ñëw waaye léegi ñu ñëw Sofia dem dajale ay xaalisu jàmbur yow ngay ñëw di annuler yow en tant que tey artiste lan ngay annuler yow waroo annuler da nga war a ñëw nga remplir compte